نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. bésu tey bi di bésu Gamro di bés bu mag ci lislaam ci jullit ñëpp àddina bi yëpp daje fi journaliste bi nekk ci rajo Gambie ñu ngi profité ci occasion bi pour ñëw fii ci Medina di laaj fadilat Mawlana Cheikh l'Islam ay laaj ci seen ki nga xam ne moo leen représenté fii ci gàmmu bi di Mansour Ndiaye. jërëjëf ñu ngi laa gërëm bu baax a baax mel na ne ci bii moo di njëlbeen yoon ñu am Cheikh El Hadj Ibrahima Niass muy waxtaan ci radio Gambia loolu nag am nañ mbégte bi ñu mën a ñëw ci Medina fii di waxtaan ak moom ndax xam nañu ne lu jafe-jafe la gis nañu nag na sa papa El Hadj Abdoulaye Niass bëri na taalibe bu baax a baax ci Gambia loolu tax na dañu def ko itte ñëw fii di waxtaan ak yow lu jiitu loolu nag dinañu la laaj moom El Hadj Abdoulaye Niass moo di kan ci wàllu cosaan. alhamdulilah asalaamaaleykum kontaan naa trop pour daje rajo Gambie fii tey ci suñ bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye et maa ngi koy gërëm ci ñëw et lu ñëw ci sama wàllu Baye El Hadj Abdoulaye moom Jolof la dëkk Jolof la juddoo jihaad bi ma ba doon jihaad Nioro ba tàmbali jihaad ba rey Amath Diakher ceddo bi njëkk a rey booba la ma ba bind doomu soxna yi ci àddina si yëpp nee nañ ñëw wallu si ko doxe taxawal jihaad yàlla sama baay booba moom ñaar fukki at ak kon bàyyi bu jóg ànd ak moom El Hadj Abdoulaye sama baay na ne wax na ma ne booba ni teet ak benn la am ànd ak najaayam itam Ibrahima ñu ñëw wallu si maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum nga xamee ne ñëw nañu fii ci Saalum la ma ba wax ne li ko dalee Ñooro Bëkkulaar kooku may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof moo taxoon Baye El Hadj Abdoulaye Sidi Mouhamad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa sëriñ Maranta Sali mooy Mbàkke mooy bàyyi sëriñ Touba sañ ci Poroxaan sëriñ si yëpp foofu lañu installé bu ba seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo fa moo fa nekk El Hadj Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ moom Seydi Mouhamad moo ko jur wax na ne ku wattu alxuraan rek ku daa firi nit ñi alxuraan kooku Mouhamad Mademba moo ko jur moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu alxuraan rek ku daa firi nit ñi alxuraan kooku itam Bakari ko jur moom it ku wattu alxuraan rek ku daa firi nit ñi alxuraan kooku Lamine ko jur Lamine moom wattu doon alxuraan waaye ku doon jàngale xam-xam la Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur Samba Rida mi nga xam ne jaay la ñes mooy yaayam Rida nag arab la roon bu ñëwoon ci réew mi rek ñu may ko jayle ndax booba mi ngi ñëw di naar ñu ne amee na wurus bu bari ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam boobu fu mu dugg rek dana indi fitna dame la ñu ne nañ ko may jaay la mi nga xam ne màggat na dootu jur doom ndax ñu mën ko féetewoo ñu mën a jël wurusam bi fekk yàlla dogal na ca doom mu jur ca Samba Jaay rek nga xam ne mooy suñ maam ba nga xamee ne toog na ñaari weer moom suñ maam jooje doon arab mu tàggu jaay la jabaram ne ko maa ngi ñibbi man dama doon jihaad ñu dàq ma doon wut si xare gis naa ne duma am fii li ma bëgg maa ngi dellu sama doom a ngi ci sa biir su juddoo ba sol sama dàll yi mu am ci tànkam na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam ne ko ay cosaanam ay jullit lañ booba dameel ak jaay leen ñoo ñëpp ci cedd lañ nekk ba nga xamee ne Samba mag na suñ maam jekki na ba mat góor
ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ ndax jaay na ñëpp daw si jëlee na ko jut jëlee na mu ñëw la ko jur ki nga xam ne buur ba jëlee ko jur ba matee am jabar itam Coro Faal la jur doom ma awa ci pareen yi nga xam ne ñooy nekk dameel kooka judd Lamine Sa Coro mu judd Bakari mu judd Mademba mu judd Muhammad mu judd Alaaji Abdoulaye sama baay ba nga xamee ne sama baay sax na ci jihaar ji nag ba nga xam ne ma ba dem na ba yàlla def sayar mati doomam def si ñoom mu neen ñuy xeexoo ay jullit sama baay ne moom xeex ay jullit du ca bokk rawatina jullit di jàpp moroomam di ko def jaam di ko jaay loolu daal moom réew mi ñu koy defal fa dem mu gàddaay dellu Banjul dem dëkk ci Gàmbi yàlla def bu nooree mu dem Banjul élimaan ji ñuy wax Omar Gueye moom la fa tasetoon moo ko firil alxuraan te am na fay taalibe yu bari naa si jaag mi nga xam ne moo nekkoon xaadi Banjul ci ji moom la jàngee ba ñibbi nekk xaadi Banjul Ibrahima Faye Baye Cheikh Faye ak Cheikh Omar Faye ñoo doon ay njaatigéem ci Banjul mu dëkk di noor Gàmbi rek ñu di ko gën di xam dafay noor a jàngale di firi alxuraan te bu nawetee mu dellu si ci kaw gi bay ba yàlla defee mu commandé foofa seng ci Banjul indi ko ñeseen ki nga xam ne moom la bàyyam sañcoon tabax fi jumaa sañc fi yàlla def différence diggante ma français yi mu dellu génn di gàddaay dellu Gambie dem ci kër Samba Yaasin nga foofa ci tandoo tolloog Njaabukunda gannaaw ga mu toxoo fa dem ca Saam gële ca gannaaw Koungheul doom yi mu jur daal li ko dalee ci man ba ci ñi mujj jur ñëpp Gàmbi lañ juddoo man maa ngi ki mujj juddoo ñeseen ci Taïba ñeenti weer rek nañ fa am gàddaay dem Gàmbi caatam yëpp ñoom doomi Gàmbi lañ ñu suñu mbay yéen ñi ñëpp dañuy français léegi waaye ci cosaan Gàmbi lañ juddoo loolu moo tax mu bari taalibe ci Gàmbi daaw dañ di fa dem saa yu nekk di fa dem ñi nga xam ne yàlla français yi lonkaat nañ ko ba mu dellu si Kaolack itam te réew muy jokkoo waa Banjul bi mu dee may jokkoo ak ñoom loolu moo tax taalibe yi gën fa bari li jëm ci mbiram tariqa tijaan nag ñu ngi jëkk a jàppe tariqa tijaan ci ku ñuy wax Muhammad ibnu Ibrahim kooku ci Cheikh Omarul Fouti la jàppe woon waaye ba mu jëkkee ba war a mën a maye wirda mu ñëw ne ko dama am taalibe yu bari di ma laaj wirda tijaan mu ne ko may naa la nga di leen may wirda mu toogati ba mu yàgg mu ne ko taalibe yooyu ma may wirda bari nañ bari goo xam ne am na ci it ñoo xam ne am nañ xam-xam am nañ mbooloo moo xam ne laaj nañu def leen muqaddam ñoo ngi ñu may wirda tijaan sëriñ ba ne ko man de sama laaj àggutoon foofu sama sëriñ itam waxut ma woon ci loolu dara mayoon na ma may nit muqaddam waaye muqaddam bi may ndax mën naa defe beneen muqaddam loolu sama laaj àggu ci woon sama bay daal di laxas dem Faas ba mu demee Faas nag di fekk fa muqaddam yi tijaan yi mag yi Muhammad al Abdullahi Sidi Tayyib Safiyaani Ahmad Sukayri ñooñu nag ñoo ko jox ndigal lu mat ci yoonu tijaan moom tënkatuñ ko dara ci yoonu tijaan la ko neex mu joxe mu dellu si dëkk fii ci Kaolack ak doomu Cheikh ñu wax Sidi Bachir ñooñu ñëpp fekkoon na leen ñooñu bind nañ koy kayit yoo xam ne mooy ko amee ne ko yow doomu xaddamu tijaan xalifa Cheikh Ahmad Tijaan nga faatoo xalifa ñun moom lañ ko jëkk a wax fii ci Sénégal ba yàlla defee mu génn àddina itam ma ne am na fukki silsila ak benn ci yoonu tijaan loolu it gannaaw bu mu dee toppaatu naa sëriñu tijaan yëpp ñi mu jàppoon ci ñoom yëpp man mujj naa dem gisee ak ñoom jàppati ci ñoom mais silsila yi ma amoon fukk ak benn man am naa ci juróom fukk waaw lu jëm ci mawlid nag bés bi nga xam ne mooy guddi ngoon gi ci la yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam ci li gën a wóor am na wax yu bari ñu ne ci benn fan gàmmu ñu ne ci ñaari fan ñu ne ci juróom-ñetti fan waaye wax ji gën a siiw ba fóode yëpp jàpp ci mooy guddi fukk ak ñaar moo tax ñi di jagle feet ji ci guddi googu gàmmu nag
ñetti maas yu jëkk yi paase wéy nañ te gàmmoo amul ndax yonent daaw def gàmmoo xam nga kenn du jéeg du màggal sa bopp saaba yi àndoon ak moom itam defuñ ko woon ñi ca topp defuñ ko ñi ca topp defuñ ko gannaaw ñetti maas yi nag la jullit yëpp daje seet ne xeet wu nekk am nañ feet te xeet wu nekk seen feet mooy fa leen xéwal jóge wala fa ñu amee ndam fa ñu amee yëkkatiku boobu mooy seen bésu feet lislaam am nay feet naam lislaam am na ñetti feet feet bu njëkk bi mooy feeti jumaa kooku feetu julli la ndax yàlla dafa bind juróom-ñaari fan bind na àddina muy juróom-ñaari fan dala ci samedi am ci ajuma bés bu ne waral nañu ci juróomi julli ku def juróomi julli yooyu ci juróom-ñaari fan yi ba mu jeex ñu may la feet ne julli nga julli yi la waroon ci semaine bi moo tax juma bésu juma ñu def ko muy feet waroon na julli ñeenti rakka tisbaar ñu def ko ñaar feet fokk mu am discours moo tax xutba di am ci juma yi xutba gi moo remplacé ñaari rakka yi nga xam ne moom lañ ci wàññi feetu ñaareel ba mooy korite kooku lu mu tekki mooy ñu noppi feetu ñaareel yi mooy kori ñu ngi tekki yàlla sant nañu at mu ne nañu xoor benn weer suñ ko waree ba mu jeex may nañu feet mooy feetu korite ñetteel mooy feetu tabaski yàlla sant nañu aj mooy ponk juróomeel bi ci lislaam aja ngi dore ci armal jeex ci taxawaay arafa suñ taxawaay arafa ba dellu si minan aj jeex na yàlla may ñu feet mooy bésu tabaski feet jooju aja ko moom waaye jaglewuñ ko ujaa yi rek matale na àddina yëpp taabal la joo xam ne yàlla ko lalal ganam yi aj si woon waaye ci mbaax yàlla tax na emut ci gan ña daj na àddina yëpp bésu keroog bi ku nekk dina rey xar feetu ñu seet ne ponk yi ñuy feetal yëpp li ñuy màgg yëpp yonent bi rek a tax ñu xam ko yonent a tax ñu am kon nag bés bi yonent bi juddoo woon moom mi nga xam ne mooy ni lislaam daal mooy feet ji gën a mag ci feet yi fóote yëpp daje ci ne loolu daal mooy li wet ñu def ko muy feet ca maas ak ñenenteel ga ba tey ñuy feetu ci guddi fukk ak ñaar ci tabaski mbooleem jullit yi àddina penkoo xarfa yëpp daje nañ ci di ko def doguma la ñes ndax ci feet ji bëggee ci lu may jàng tagg yonent bi dagan na ni ki def ci yeneen ñu mbégte feet ji daal dana wax ne fóote yi nga xam ne dañ gàtt jàng nga xam ne ci mbind mi rek lañ am dañuy wax ne bidaa la bidaa mooy lu yonent bi defaloon yonent bi defu ko naam waaye am na fóote yoo xam ne génne nañu ay lay ne mel na ni yonent bi defoon na ko ndax yonent am na benn bés mu toog ba bés bi mu juddoon mu rey xar ne dafay ngente aar boppam te ngente duñ ko baamu booba daf doon junj rek ne bés bi feet la am na bés nit ñëw ne ko dama woor mu ne ko bés bi ci laa juddoon kenn waru cee woor bon wane na ne eet la ñaari lay yooyu rek suyot yi génne ne mooy tegtal ci ne gàmmu du bidaa sunna la ma ne man gàmmu nii ñu koy defee man gis naa ci lay woo xam ne du jóge ci hadiis sax ci yaxab alquran la génne alquran dafa wax yonent bi ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak danaa la nettali xabaari yonent yi lay jiitu woon ndax loolu dana dëgëral sa xol ci gëm yàlla ma ne su fekkee yonent bu mat bi yàlla di ko nettali xisa yonent yi jiitu woon ñu baax ñooñu loolu dana ko yokk moom gëm yàlla kon ñun itam ku ñu nettali xisa yonent bi ci boppam ñun mën nañu yokk gëm yàlla loolu lay wet la ci ne ni ñuy defe gàmmu nii kon du bidaa sunna la waaye ni ñuy defe gàmmu nii nag mooy gàmmu daal ni ko xolamaa yi bëggee mooy dundale ñoom dundale saaral ngir bég ci am gi yàlla amal yonent bi nga xam ne moo ñu solo ñun ñëpp mooy yërmande ñeel mboolem mbindeef yi di tagg yonent bi di nettali dundam di julli ci yonent bi di ñaan yàlla see soxla di ñaan mboolem julli yi te mucc nag ci mboolem ñu si yëpp bu mu lamboo benn po bu mu lamboo benn mooy yàlla lépp loo xam ne soriante daf koy bañ ñu daw ko ca loolu mooy gàmmu gi nga xam ne moom mooy gi ñu santaane
meneen mbég moo xam ne nit a ko ci def ngir bëggee yonent lu lépp wut ak loolu itam kon duwal dugut gàmmu ci maanaam nga xam ne man ci laa ko déggee. jërëjëf Niass wax nañu ci wàllu cosaan ci mbir Alhaji Abdoulaye Niass ak it jamono bi mu ñëwee ci Banjul kilifa yi nga xam ne ñoom la jëflante lool. naka noonu it ci wàllu cosaanam wax nga ñu it mbiri gàmm ni mu demee. ci ni nga xam ne noonu la gën a daganee. léegi nag ci sa mbiri bopp ndax mos nga génn Sénégal jàngi fenn. déedéet bind bi ma mujjee jàng sama waaye ma ko jàngal Alhaji Abdoulaye musuma jàng ci kenn lu may ci moom ba ma tàggoo moom ba tey nit lu ma benn bind génn ma Sénégal lu may ci sama aj gu jëkk 1937 waaye jamono de aji farat laaj boobu nga ma laaj nañoo ko foofu ci Makka ci sama aj gu jëkk ndax dama ñëw Makka buur bi invité borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci aj gi booba ñu woo ñu ñuy fukk ak juróom-ñaar ñuy reer ak sowot ci boppam waxtaan wa gudd na lool soo yàkkam tuutoon ma nett li ko yëpp ndax njëriñ lu bare ci bañ toogee bëgg a reer daal benn borom xam-xam jóg ne maa ngi gërëm buur bi moom mi nga xam ne ci mbaaxam dajale na borom xam-xam yi ci àddina la ko da defa jant bay fenke ba ca fa jant bay sowe diwa ngi nii jóge Xuraasaan ca gën a sori ci penku diwa ngi nii jóge Sénégal fa gën a sori ci sowu ñoom ñëpp ñu bokk benn taabal loolu mbaaxu buur bee koy indi ma ne ko war nañoo gërëm yàlla jëkk ñaareel ba ñu gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax su taxutoon yonent ñun ñii duñ xamante yonent bi yàlla yónni muy nit ñu lislaam leeralal ñu loolu ba waralal ñu aj ñu sañ ponk ab juróomeel ci diina ma ne ko ñu ñëw di joxe si ponk boobu ma ne yonent boobu moo tax ñun ñu xamante moo tax ñu booloo seq bi ñu seq benn taabal nag bokk di reer dëgg-dëgg buur bi te yonent na ne ku gërëmut nit ñi doo gërëm yàlla loolu it man maa ngi ko ciy gërëm waaye sax du ma yem ci ne suñ xamante ci yonent bi rek la jóge damay wax ne lépp lu ñu am ñun ci yonent bi la jóge xam naa ne waa bii ne bëgguñu wax bu mel noonu ma jegele leen ko ma ne leen ñun ñi fi daje ñi teral ne borom xam-xam lañ xam-xam bi ñun ñëpp xam nañ fu mu jógee ci yonent bi la balle kon su taxu ko ne yonent teraanga jooju ko am ndax duñ ñu tuddee borom xam-xam ki fi nekk ne mooy buuru julit nguurul islam ku ne xam na ko fa ndamoon kon nag su taxutu nag yonent soo mii du nekk tey buur ñi nekk xaadi yi ñi nekk ay jàngalekat loolu yëpp day ci baaxu yonent bi la génne kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne mbaax bu ñu am rek war nañoo caa gërëm yàlla gërëm ko ci jëkk benn fóode bu jógee Misra newoon ci sama ndeyjoor ne buur bi fóode Sénégal ji wax na ci yonent bi wax joo xam ne su fekkee na xadiwut ko man it danaa wax ci yonent bi su fekkee na xadiwut buur bi ne de man waxi borom xam-xam dara na xadiwuma ci man awma xam-xam yéen am xam-xam lu ngeen wax rek lu ciy ndigal dinaa ko topp lu ciy tere dinaa ko bàyyi wax leen lu ngeen bëgg a wax fóode Misra ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko bind màggal ko xàggale ko ci màggaay place boo xam ne su ko alquran waxutoon ak hadis man duma ko gëm ndax jëmmi doomu aadama ji màgg ba nga xam ne xol yi danañ ko ragal doxab weer loolu su ko alquran waxutoon ak hadis kenn du ko mën a gëm waaye yonent wax ne nusirtu bi rob masirata shahr yàlla dimbale na ma sànni ragal ci xol yi ci lu mat doxab weer alquran wax ne sa ulqi fi qulubi lazina kafaru rob danaa sànni ragal ci xol yi nga xam ne weddi nañ la mu ne waa jooju ñu bokkoon ak moom jamono xam nañ ne kii du nitu kese rek ku ne ci seen biir nit ku yàlla tànn la màggal ko indi ko ci seen biir ñoom saaba yi loolu taxoon ñu takku wacc àdduna ak li ci biiram yëpp bëggatuñ dara lu muy yonent bi loolu la moo tax yàlla dimbale leen bañ not àddina yëpp ñun nag tey dañoo bëgg àddina bëggatuñ yàlla yonent na mu waree ku ci nekk risaas am millions yu du jeex sa mbokk yi dee xiif itam attanoo ko caa jox benn dërëm ma ne loolu nag ci ñoom la xew ñun xewut fi ñun ñun dimbalante xew fi ñun looloo tax suñ noonu not ñi ñu nekk ci seen loxo ñu di ñu fonto ma ne weddiwuma li Fodé Misra ji wax ne bëgg àddina lor nañu
waaye li ñu gën a lor du loolu li ñu gën a lor mooy jullit ñi dañoo nekkut benn jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuuti lañu woon waane bu kenn jógee ñëpp jóg bu kenn sikkaree ñëpp sikkar bu kenn kabaree ñëpp kabar bu kenn dóoree ñëpp dóor bu kenn meree ñëpp mer ma ne mbooloo mu mel noonu fokk seeni noonu ragal leen te itam fokk yàlla dimbale leen ma ne tey la julli ñi gën a bari léegi ñu ngi lim ci juróom-benn téeméeri million waaye kuréel bu nekk danañ ñoo ne ci dëgg ñu ca des nekkuñ ci dara ba tasaaroo nekkuñ benn waaye su fekkoon tey ni julli ñi day baatab laa ilaha illallah takke na leen la ko dale ca sow Sénégal ga ma jóge ba ca fa jant bay fenke ñëpp laa ilaha illallah takke leen kon duñ nekk ci kaw raay kenn ku dul jullit man nag mënuma dégg mukk nit boo xam ne jóg na fab ndox jàpp bañ jàppam sotti mu jóg ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ba nekk ñu def ko yéefar ma ne man mënuma dégg loolu waxtaan ak gudd la ko waaye foo dee misra ji nag ne ma di tax ma di ko nettali ne ma foo dëkk ci misra te xaw ma la ma ne ko man mosuma gis misra ak sama bët mu ne ma foo jàngee du lasar ma ne mosuma gis lasar mu ne ma ku la jàngal ma ne sama baay xanaa sa baay lasar la jàngee ma ne sama baay jàngewul lasar sama baay it bàyyi ma ko jàngal mu ne man defoon naa ndax daal bi xam-xam mën na juddoo lu may ci lasar ma ne ko yéen da ngeen def réer mu di xam-xam leer ak yonent bi tas na daj àddina yëpp fu nekk fenk na jàngu lasar jàngu la bu rëy bu yàgg am na junne at léegi waaye bu leen defee ne leer ak yonent bi fi la yem daj na àddina yëpp ku defee ne ku jàngewul lasar amuloo xam-xam loolu mooy réer rek bu doon yonent bi ni mu yaay ma ne ko sama baay mos jàngee lu may ci baay man mosuma jàng lu may ci sama baay. léegi sa papa ñaata yoon la aj màkk. benn yoon rek la aj màkk. benn yoon la aj màkk. waaw ñi ki yow gis nañu ne dem nga màkk ay yoon yu bëree bëri lan a tax. dem màkk benn yoon rek moo ciy farata ku fa aj benn yoon yonent def na ko aj benn yoon joxe nga sa farata ko aj ñaari yoon lebal nga yàlla ko aj ñetti yoon nag goreel nga sa der ak sa kawar ci safara beneen hadiis itam mu wax ne koo xam ne may naa la kattan nga am wërsëg ngay toog ba sama néeg mi juróomi at kon sant loo xewal ak yàlla wala boo dee mën ngaa nekk yéefar wala nasaraan aj Makka benn yoon ji mooy farata waande aj at mu nekk farata la ci mboolem xeet wi farlu kifaaya la at moo xamul ne kenn ajuwut Makka jullit yi ci àddina yëpp dinañ bakkaat waaye soo amee mbooloo mu aji rek moom mu wàcc ñi nga xam ne mënuñoo dem koo xam ne aj nga sa farata ba noppi nag at mu nekk nga xëy na bokk ci mbooloo mi taxawal farata jooju kon aj boobu du tax lu nekk naa fi la rek am jafay nekk farata at mu nekk ndax ñi xuutu mboolem jullit ñëpp aj néeg bi daal war na mbooloo mu ko mën a at mu nekk moo tax man danay bëgg di dem Makka saa yu ma ko mënee du at mu nekk daal waaye li gën a bari ay at danay dem naa fukki yoon ak juróom-ñett. jërëjëf Niass gis nañu ne ci àddina ci fànn yu bëree bëri am nga fa taalube ndax amuloo benn jafe-jafe ci anam googu. waaw kay ndax taalube yëpp man li nga xam ne moom la def mi sama liggéey mooy jokkoo nit ñi bombom ñoom jox leen xam-xam ci bañ a dara bañ a dox suñ diggante li ma yàlla may ci may jubal ay jaam yëpp ci loolu laa ko jëlee mais loolu ëpp ci sama liggéey moo ëpp taalib yi may bind moo ëpp leneen tax na ba amoon yomb saa yu nekk fu nekk ma dafa dem di jokkoo ak samay taalibe moo doon sama ndimbal waaye ci bi nga xamee ne àddina si soppeeku léegi nag frontière yi bari te man bëgguma dem ci benn réew te du chef gouvernement ba def ma invité wala mu neex ko foofu daal tënk na tuuti ci sama liggéey bu njëkk bi nga xamee ne Afrique yëpp mu ngi mel ni benn réew la amut frontière fu mu neex ma dem booba laa gënoon a yaatu ci sama liggéey waaye ba tey it ñu ngi def li ñu mën daal. jërëjëf Niass nga baal ma xale ñu
jël sa waxtu bu baax a baax waaye it jëlee nañu ci xam-xam boo xam ne bii suñu ko musee dégg it xëj na géej na. loolu ci liggéey la bokk ñoo ko bokk. léegi ñu ngi laa ñaan ndaxte nim su ñu am sa kàddu bu baax a baax. nga jàngal ñu alxuraan yoo xam ne lii dinañu ko mën di teg ci rajo bi ay jamono ak lu mu gàtt gàtt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. تنا سارو ndax saaru gàtt la waaye dafa lamboo lépp luñ soxla ci lislaam. saaba yi daal mu toog ci jotaay ba teqalikoo mu ko te jànguñu saaba ba soog a teqalikoo saaba yi wax nañ ne gis nañ ne daal gàttañu nañ ci maanaam saaro yi saaro nag lim lamboo lii la yàlla giñ na ci jamono yi yonent bi te mooy jamono ji gën ci jamono yi mooy baata wala asri bi mais kuy doomu aadama rek perte nga perte boobu ne doomu aadama yëpp perte nañ ko yenti melo rek cay génne nit gëm yàlla gu wét mooy nga gëm yàlla bañ ko sakkal bokkaare jëf ju yiw di dénkee muñ di dénke dëgg di dénke muñ mucc ci perte ci ñenenti yëf nga koy amee gëm yàlla jëf ju yiw di muñ di digle muñ di nangu dëgg di digal nit ñi dëgg loolu la laaya ji loolu la saaro lamboo moo tax mu jàng ko sax mu gàtt li muy gàtt yëpp mën na ne yóbbu na saar yu bari. jërëjëf Niass moom nag ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. maa ngi yónnee sama nuyoo itam réewu Banjul réewu Gambia ñu dëkk Bakash ak ñu nekk ci biir Gambie yëpp maa ngi leen di yónnee samay nuyoo ak samay fàttaliku yu rafet ci ñoom dale ci chef gouvernement ba kii Daouda Jawara ak gouvernement ak mboolem peuple ba ñëpp samay soppe lañ maa ngi leen di ñaanal yàlla dimbale leen ba ñu yëkkati Gambie ak tuutam gi yëpp ba benn dëkk bañ ko ci Afrique maa ngi dénk mboolem jullit ñi itam ñu jàpp seen diine ki nga xam ne moo di lislaam moo di laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah ne ko ñu nga xamee taxawal julli juróom xoor weeru koor génne asaka aj néegam yàlla ci koo xam ne mën na ko lislaam daal mi ngi tekki màggal ki la bind mooy ki yàlla ak def lu baax ci mbindeefam yi lislaam santaane yëpp loolu la lamboo laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah kii si kër kooku wéetal yàlla rek la tegtale julli kooku màggal yàlla rek la tegtale koor nag lamboona wéetal yàlla lamboona seet maslaa mbindeef yi ndax koor yaa ngi mosal sa bopp xiif ba mën a am yërmande ci miskin yi nga xam ne ñu nga dëkk di xiif ndax ëllëg nga mën di leen gën a yërëm gën di leen dimbale asaka moom yërmande rek la yaa ngi yërëm miskin wi ba tax nga xaaj ci sa alal nga dindi ko waral ko miskin wi nga xam ne moom amul dara te loolu am na njëriñ lool ci diina ndax li ci yàlla fay jaam bari na waaye am na njëriñ itam ci nekk bi ñu nekk ci àddina ndax borom àddina borom wërsëg yu bari ñoo fi nekk ak ñi amul dara su fekkoon ñi am dara ñëpp dañoo tëye lañu am duñ may ñi amul dara kon saa yu révolution di am bon ñi amul dara dañu buñ toogee bu nga dara dañu daanu ci kaw ñi amul dara génne asaka ak yërmande ak ndimbali borom alal yi defal ñu ñàkk ñi xam nga maslaa bu rek nekk ak mbooloo mi te jàmm di am ci li sàmm jàmm ji la bokk aj Makka itam yàlla wax na ne waral na leen ngeen aj te ndax su ngeen demee ba Makka da ngeen ci am ay njëriñ yoo xam ne yéen la ñeexal ak da ngeen tudd yàlla itam njëriñ mooy ku ne da nga fa dajeeg sa kem boo demee
waa rajo ba ñu ngay dal ci waa rajo ba politicien yaa ngi dal ci politicien commerçant yaa ngi dal ci commerçant yi borom xam-xam yaa ngi daje borom xam-xam yi chef gouvernement yaa ngi daje chef gouvernement ku nekk da nga fa daje sa kem waxanteeg moom ngeen sottante xel ngeen dimbale loolu ci njëriñu aji la bokk yàlla yi mu tëral yëpp def na ko pour ñu jaamu ko màggal ko ay def na ko it muy njëriñ loo xam ne fay dellu ci nit ñi mais képp koo xam ne jàpp nga diine lislaam yaa ngi jëriñ bindeef yëpp koo xam ne itam sàgg na nga diine lislaam xataa bañ a julli sax tooñ nga bindeef yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant ñu jàpp ci seen diine te di leen ñaanal yàlla dimbale leen jëm leen ci kanam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ñax suñu laa gërëm te la sant yal na yàlla yàggal ci suñu kanam. maa ngi gërëm bu baax te nuyu waa rajo Gambie yëpp itam.